mbokk yi noo ngi sant yàlla mi nga xam ni mbooleem lu baax lu dem bay mat yàlla ak mbaaxam moo tax loolee di mat. yàlla mi nga xam ni ci ngëneelam mbooleem yiw ak yërmande ji wàcce ci asamaan si ca yërmande yàlla la soqeekoo. ñoo ngi jullee ko sëlmal ca sunu yonantu ba Muhammad ibnu Abdillahi salawatullahi wa salaamuhu alayhi di ñaan yàlla yal na ko dotti xéewal moom ak njabootam ak saxaabaam ak ku teg sa tànk fañ tegoon seen tànk ba yowmal qiyaam. mbokki julliti ñoo ngi dénk suñu bopp di leen dénk ragal borom bi subhaanahu wa taala ndax ci la ab jullit mën a amee àdduna sa yella ci jullit bis bu dajeek yàlla it kontaan. mbokki julliti ñi waroon yonantu bi alayhi salaatu wasalaam muy saxaaba ya dañoo musa laaj yonantu bi alayhi salaatu wasalaam ni ko baat bii ñuy wax laa ilaha illa allah waa baat bii ndax baat bii bokk na ci yu baax yi ndax daa bokk ci yiw yi yàlla wax ci alquran. yonantu bi alayhi salaatu wasalaam dal di leen di tontu ni waaw waaw. yonantu bi asalaam ni leen mbooleem lu ñuy tudde lu baax mbooleem tuyaaba yi buñ ko jëloon dal di koy jóor ci place jal ko nee na tuyaaba yépp ñu jël ko jal ko nee na tuyaaba ba ca gën mooy tuyaaba laa ilaha illa allah. nee na tuyaaba bii mooy tuyaaba bi féete kaw tuyaaba yépp. mbokki julliti yonantu bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam nee na mbooleem lu ñuy tudde yàlla di ko génne ci làmmiñ mbooleem lu nit musa tudde yàlla mbooleem lu aw làmmiñ musa wax yonantu asalaam nee na la ca gën mooy laa ilaha illa allah. yonantu asalaam nee na amul lenn lu génne ci gémmiñ loo xam ni toll na ni laa ilaha illa allah. ba tey moom yonantu bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni yonantu bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni ngëm yàlla li ñu tudde ngëm yàlla juróom ñaar fukki xaaj ak lu teg la 70 yu teg nee na ba ca féete kaw tiim yi ci des yépp nee na mooy baatab laa ilaha illa allah. nee na baat bi mooy baat bi tiim yeneen baat yi amul benn baat bu mel ni moom muy baatab laa ilaha illa allah. moo tax mu waxoon ca làmmiñam bu tedd wa ni keroog ca bisub arafa mooy ba mu waxee ni ñaanuk arafa mooy laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. mu ni nag li mbooleem yonante bu yàlla musa yónni la gën lu génn ca làmmiñi yonante ya mooy baatab laa ilaha illa allah. allahu akbar. mbokk yi yonantu yi yàlla musa yónni yonantu yi yàlla wax na yonantu asalaam sax ni ka yonantu yi am na ñu ma la wax seeni tur am na ñu ma la waxul seeni tur. nga xam ne leen ci borom xam-xam yi nee nañ yonant yi yàlla yónni mat nañ 124 000 yonant kon bari na lool. yonantu asalaam nee na la ëpp la gën lu génn ci seeni làmmeñ ñoom yonantu yi mooy laa ilaha illa allah. kon jàppal ni kon jaamu yàlla gi nga xam ni mbooleem yonant bu yàlla yónni mus na kaa wax yonant yépp ko wax mooy laa ilaha illa allah. kon boo ko dee wax kon yaa ngay toppandoo yonantu ya. yonantu bi alayhi salaatu wasalaam bokki julliti nee na képp koo xam ni yàlla baaxee na la bi ngay génn àdduna li mujjee génn ci saw làmmiñ nekk laa ilaha illa allah nee na yow boo gëmmee àjjana ngay xippee ci. bi ngay génn àdduna li nga mujjee wax mooy laa ilaha illa allah nee na yow nit ak àjjana nga yal nañu ko yàlla defal. mbokki jullit yi Buxaari yi ak Muslim ñoom ñaar ñëpp dañoo génne benn xadis boo xam ne yonent salaam wax na ci wax ju rëy wax joo xam ne mbokki jullit yi est-ce que ñoo ngi koy bàyyi xel est-ce que li yonent salaam wax ñoo ngi koy def. yonent salaam nee na képp koo xam ni saa boo xëyee di nga wax lii laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir nga fexe ba saa boo xëyee nga wax ko téeméeri yoon laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir nee na boo xëyee nga wax ko téeméeri yoon yonentu asalaam déglu leen lim ci lim lépp ni lii lépp yàlla dina la ko may. nee na bi ci njëkk mooy yàlla dina la bindal tuyaabay ku goreel fukki jaam. allahu akbar. wallahi bu fa yonentu asalaam yemoon doy na fukki jaam nga xam ni goreel ab jaam yonentu asalaam nee na ku goreel ab jaam mbooleem cër bu jaam bi am cër booba yow ci yow yàlla goreel na ko safara. maanaam ku goreel ab jaam mbooleem cër boo xam ni jaam booba yow am na ko yow nga am ko
cër booba yow ni nga ko goreele ci jaam bi yàlla musal na sa cër ba mel noona yow ci safara. yonent asalaam ci beneen xadis mu ni même sax awra comme que jaam bi mi ngi koy goreel am na awra nee na yow sa awra safara du ko laal. maanaam pour gën a confirmer xadis bi yonent asalaam yow nag mi nga xam ne yow xam nga fi ne nii kenn mënta goreel ab jaam ndax gisunuy jaam ñun. waaye nee na ki wax laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir téeméeri yoon ci bis bi waxuma la benn jaam waxuma la ñaar mais fukki jaam yàlla bindal na la tuyaaba yi ku ko goreel. nee na bi ci des mooy ci saase yàlla bindal na la téeméeri tuyaaba. nee na ci saase yàlla effacer na la téeméeri bàkkaar ci say bàkkaar. xam ngeen ni yawmal qiyaam yóbbu fa ay tuyaaba moom ak oyof ci bàkkaar ñoom ñaar ñoo bokk yem. maanaam dañ lay may ay tuyaaba effacer la ay bàkkaar yow mi wax loolu ci bis bi. nee na ba ci topp mooy ci bis bi yàlla subhaanahu wa taala dogal na yow yàlla sécuriser na la ci saytaane. jibar bu xaaba cat iñaan bët làmmeñ lépp yàlla subhaanahu wa taala sécuriser na la. mbokk yi ko yàlla sécuriser rek nga am sécurité. nee na yow yàlla sécuriser na la seytaane mënatu laa jegeeti ku seytaane bu nu yónni mënatu laa jegeeti. nee na bis boobu tamit xam nga ñeent ngi noonu. nee na bi ci topp mooy bis boobu mbooleem nit ñu nekk ci kaw suuf nit mënta def lu gënal yàlla li nga def yow lu dul nit koo xam ne bi mu waxee téeméer yi nga wax moom da cee dolli. allahu akbar illa rajulun amila akthara minhu lu dul koo xam ne wax na lu ëpp li nga wax. mbokk yi kon wérd baa ngi noonu laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir nga wax ko téeméeri yoon ci bis bi mbokk mi lii lépp nga dal koy góob ci ay tuyaaba. Abu Hurayra Anas jëlee na ci yonent bi asalaam wax ni képp ku wax boo xëyee allahumma inni asbahtu ushhiduka wa ushhidu hamalata arshik wa malaikatak wa jamia xalqik annaka anta allah la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak wa anna muhammadan abduka wa rasuluka. nee na lii boo xëyee boo ko waxee fii moom waxu fi téeméeri yoon benn yoon la wax. nee na boo ko waxee benn yoon sa yaram bi buñ ko xaajee ñeenti xaaj benn xaaj bi yàlla goreel na ko ci safara. xoolal li mbokk jullit yi ni mu gàtti allahumma inni asbahtu ushhiduka wa ushhidu hamalat arshik wa malaikatak wa jamia xalqik annaka anta allah la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak wa anna muhammadan abduka wa rasuluk. benn yoon nga ko wax sa yaram wi ñu xaaj ko ñeenti xaaj yàlla goreel benn xaaj bi safara. yonent bi mooy wax nee na boo ko waxee ñaari wax sa yaram wi dañ koy xaaj ci digg bi benn xaaj bi yàlla goreel na ko safara. yonentu asalaam ni boo ko waxee ñetti wax 3/4 yi ci sa yaram yi boo ko xaajee ñeenti xaaj yi yàlla goreel na ko ci safara. mu ni boo ko waxee nag ñeenti yoon boo xëyee nee na mbooleem saw yaram yàlla goreel na ko ci safara. moo tax boo demee ci téere bi ñu tuddee xusnul muslim ca azkaaru sabaax boo demee di nga fa fekk lii ñu ni boo xëyee dee ko wax ñeenti yoon comme que yonent islaam ñeenti yoon boo ko waxee rek sa yaram wi daj na kapp amul lenn lu ci laal safara. boo xëyee nga wax ko ñeenti yoon bu ngoonee boo koy wax fi nga waxoon allahumma inni asbahtu nga ni allahumma inni amsaytu ushhiduka dal di yeggale ñaan gi moo ngi nii. mbokki jullit lii day wane solo si nga xam ni am na ko baat boobu di laa ilaha illa allah. mbokki jullit yi baat boobu am na beneen baat boo xam ni ñoom ñaar dañoo mel ni ay seex muy baat bi ni tuddee allahu akbar nga xam ni baat bee foo ko gis boo ñëwee ci wet gi daanaka da nga fay fekk baat bee nga xam ni bari na ñaan yu yonent islaam di joxe ak i dëkkër yoo xam ni da nga cay fekk ñoom ñaar ñooñu ñu taqaloo. moo tax ñaari baat yi mbokki jullit yi bokk nañ ci ñaari baat yi féete kaw yeneen baat yi ni tuddee yàlla ndax nag tudd yàlla bari na lool li ni tuddee yàlla waaye nag yemuñu ab diisaay déedéet yemuñu ab diisaay. xam nga yonent islaam ba muy wax naan kalimataani yooyee mu doon wax subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim boo koy wax day oyof lool ci làmmiñ yi waaye nan la diisee ci blanche yemuñu. yonent yi sax yàlla dane tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd yonent yi sax yàlla nee na ñoom ñépp yemuñuy martaba ñi ni tuddee yàlla it am na ci yu gën a foor yeneen. xoolal bii nii baatab allahu akbar yonent bi alayhi salaam bi alquran di door a wàcc ci moom ca dém bi islam nga xam ne bokk na ci li njëkk wàcc ci alquran. ñenn ñi sax nee nañ bi iqra wàccee iqra mooy juróomi aayaam yi njëkk yooyu nee nañ bi mu wàccee nee nañ li njëkk wàccaat lii ci la bokk mooy lan mooy wa rabbaka fa kabbir ca suuratul muddathir wa rabbaka fa kabbir del kabbar sa borom dee ko màggal. borom xam-xam yi nee nañ bokk na ci mooy del bari looy wax allahu akbar
baatab allahu akbar mbokki jullit yi bokk na moom it ci baat yi ëpp doole te gën a rëy ci islam mu ni deel kabbar deel wax allahu akbar. borom bi subhanahu wa taala boo demee fële ca suratul isra moom it aya 111 borom bi nee na fa yonentu asalaam wa qul alhamdulillahi alladi lam yattaxid walada ni yonentu asalaam waxal yonentu asalaam ni ko lan laay wax mu ni ko neel maa ngi sant ñeel na borom bi nga xam ni amul doom walam yakun lahu sharikun fil mulki nguuram gi it amul kenn kum ci bokkal dara walam yakun lahu waliyun min ad-dull allahu akbar amul kenn ku mu jàppe waay fekk jàppe waay ga daa tegu ci ak manqué tegu mu manqué moom. fii yàlla dañu fiy jàngal ni malaaka yi ngeen dégg ñu naan kii moo yor wàllu ndox mi muy Mikaayil kee mooy jël ruu yi muy malakul mawti kee moo yor wàllu nu mu tuddati wàllu bofto ba muy Asrafil ñooñu nga gis noonu ma naan diw day liggéey nangam diw day liggéey nangam bu ko natt ci sunu président bii ministre am yi nga xam ne ñoo koy jàppale déedéet bul yaakaar ni yàlla li muy doyee malaaka yi mooy liggéey bi daa diis ci moom déedéet loolu la yàlla leeral fii walam yakun lahu waliyyun min ad-dull jàppewul kenn péete ngir moom dafa manqué yàlla ñun lay jàngal organisation liggéey bi bu dee ñett ka war a mën a liggéey naka ñett liggéey waaye yàlla subhanahu wa taala bu ko neexoon du wut ab malaaka wallahi bu ko neexoon du ko wut te léppay dox nag bu boobaa li la koy xamal mooy bis dina ñëw lépp di dox te malaaka dafa nekk ci xadiisu yonantu bi asalaam ba nga xam ni dina dem sax ba malakul mawti mi daan faataate yàlla ni ko fi des mu ni ko man yàlla ni ko deewal mu dee ña gàddu woon aras jamono jooju dee nan te aras a nga fa loolu day wane ni kon bu fekkoon ni ñoom seen a gàddu aras moo tax aras nekk fa kon buñ faatoo aras daanoo yàlla subhaanahu dina taxaw nangami junni at comme ni ko yonent salaam waxee di wax naan limanil mulkul yow fekk jamono jooja ab malaaka amul jinne amul nit amul garab amul montagne amul dara amul lu dul jëmmam ju tedd ja képp nangami junni at mu door ni nag lillahi alwaahidi alqahhaar bu ko defee ba pare dal di door a dekkal ki nga xam ne moo di Asrafil mi war a wal bofto bi moom la yàlla naan wa nufixa fiihi uxra ci lay ñëwaat nag pour wal bofto bi fa ida hum qiyaamun yanzurun nit ñi jóg taxawaat nag kon loolu da lay wan ni borom bi subhanahu wa taala li mu bind yàlla bindu ko ngir ñii buñ fi nekkul yëf yi du jag déedéet yàlla ñun lay jàngal organisation rek loolu mooy walam yakun lahu waliyun min ad-dull lan la yàlla teg nag ci lii dal di nag yonent asalaam xam nga ni kii wa kabbirhu takbira bu ñuy màggal xam nga ni kii moo yeeyoo màggal kii moo mat a màggal keneen ku dul kii matu la màggal wallahi moom képp moom dong moom kese moom kot moo yeeyoo màggal keneen kun fi màggal ku dul moom jaawat le nan balance ya te kii màggal keneen ku dul moom bés dina ñëw mu wéet ak boroomam xam ne ndekete ka ma doon màggal bàyyi naa ko mat a màggal kii rek moo mat a màggal mbokki jullit yi waaye nag moo mat a déglu yonent bi alayhi salaatu salaam nee na wa tasbiixu wa takbiiru yamla'aani samaawaati wal ard allahu akbar nee na sàbbal yàlla mooy subhaanallah ak allahu akbar nee na ñaari baat yi dañuy fees asamaan yeeg suuf yi laa ilaha illa allah wallahi mbokki jullit yi lii xew ci diggante asamaan ak suuf bu ko yàlla doon wan doomu aadama du des ci kaw suuf yàlla dafa bari lu mu nëbb waaye gis nga nit ki bu waxee allahu akbar wala mu wax subhanallah xoolal yonentu asalaam ba muy julli ci biir julli gi benn waay kàbbar dal di wax duaawul istiftaax ba mu wax bi mu ne allahu akbar dal di wax duaawul istiftaax yonentu asalaam bi mu sëlmalee dal di ni kan laa déggoon muy wax baat yi kenn ci saxaaba yi ni ko man maa ko wax yonentu asalaam ni ko wallahi maa ngi wat ci yàlla gis naa lu mat juróom benn téeméeri malaaka ñoom ñépp ñuy xëccoo sa julli gi pour ku nekk ci ñoom bëgg kaa jàppoo yéegal ko ci asamaan si juróom benn téeméeri malaaka ku nekk di xëccoo julli gi pour bëgg koo yéegal ci kaw asamaan si lu tax ndax baat yoo xam ni waa ji bi ñuy commencé julli gi wax na ko ci commencement julli gi lii mooy lay wan ni bu fekkoon ne liy xew lépp yàlla wan nañu ko mbokk julli ci kon yëf yi demee neneen moo tax yonent asalaam ni subhanallah ak allahu akbar ñoom ñaar ñii dañuy fees asamaan yeeg suuf yi Samuratu ibn Jundub bokk ci saxaaba yi nee na yonentu asalaam moo wax ni ahabul kalaami ila allahi arba nee na li yàlla gën a bëgg ci li gën ci làmmiñu doomu aadama yi mooy ñeent yi nee na ñeent yi moo gënal yàlla lépp loo man di wax nee na yàlla ñeent yi wa ko gënal mooy lan subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar mbokk yi ñeenti baat yi amul kenn ku nekk ci jàkk ji lu dul man nga ko amul kenn koo xam ne da nga naan bu ma génnee dem jàngi ko subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar
yëf yi li ci des nag mooy lan mooy yàlla defal na la ndax tawféexu ngay saxoo baat yi di ko wax foo toll. yonent bi asalaam dal di ci teg nag ni laa yadurruka bi ayyihinna badata nee na nag nga jaawatle ka njëkke ci bii wala mujj ci bii nee na loola moom wàññiwul dara. allahu akbar subhanallah laa ilaha illallah alhamdulillah nee na bu la neexee nga njëkk bii mujj bee njëkk bii mujj bee nee na daal moom waxal ñeent yi rek waaye nee na ñeent yii boo ci njëkke mujj beneen ba nee na dara nekku ci waaye nee na daal ñeenti baat yi moo gënal yàlla. wallahi wa billahi wa tallahi mbokki jullit yi nit mënta dem ci nit mënta dem ci ku yàlla man di bind demal ci nit demal ci jinne kenn nag ku la mën a jox wax ju gën ji yonent waslaam joxe mënta am ci kaw suuf mënta am ci kaw suuf baati yonent waslaam joxe moo gën a assuré te du la dofloo te du la wax naan demal yéeg ci màng ci guddig nàngam demal ci àll ba nga dem ca place sàngam nga koy wax del tëj bunt bi di ko wax ci lëndëm nàngam sàngam dee ko wax ñetti junni yoon ak ñaari junni yoon yonent waslaam li muy jàngale mooy dee ko wax boo gëmmentoo tëddal nelaw boo sonnee noppil nu mu tudd lan la yàlla waxoon fële yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim lan la ci yàlla teg wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard nee na gars yi bu ñuy dox dañuy tudd yàlla bu ñuy toog dañuy tudd yàlla bu ñu tëddee sax ñu ngay tudd yàlla bu ñu demee ba mënatuñ koo tudd ñu ngay xalaat ca bind gëm a bind asamaan ak suuf mooy ca kéemtaan yi jamono jooje mënatuñoo wax sonn nañ waaye taxul seenu làmmeñ bu noppee xol baa ngay continuer di tudd borom bi subhanahu wa taala loolu nag yonent islam li lay xamal ni médicament yi mu joxe bokkut ak médicament yi gars yi fii nga koy xamee mooy du la dofloo du la rëngati du la dox sa digganteeg say mbokk du la tee dox ak mbokk du la tee nu mu tuddati li nga war a def yépp nga def ko du tardeel sab liggéey it nag yonent bi asalaam li mu joxe nii la mel mbokki jullit yi xoolal yonent bi alayhi salaatu wasalaam boo xoolee sunu diine ji baat bii di allahu akbar pour li lay xamal ni baat bii nekkul baat bu ndaw wallahi alladi laa ilaha illa huwa baatab allahu akbar képp ku ko ndawal yaay ki ndaw maanaam bokk na ci liy wane ni kii dafa matul mooy baatab allahu akbar nit di ko minimiser xoolal li ci yonent bi alayhi salatu wasalaam xoolal fi ko yàlla joxee maanaam place yenn place du yépp laay lim de waaye naa lim yenn ci yi nga xam ne yàlla subhanahu wa taala jàngale na ni bés ba tolloo nañuy wax allahu akbar bokk na ci nit mënoo nodd ba nodd gi daaneel te doo wax allahu akbar dama naan sax baat bi ëpp lu muy répété wu ci ak nodd mooy baatab allahu akbar allahu akbar allahu akbar nga tegaat ci ni allahu akbar boo demee ba ca fee ba bala moo jeexal nga ni waat allahu akbar ku noddate allahu akbar nekku ci xanaa leneen nga def waaye li ni tudde nodd moom defoo ko liqaam boo koy wax allahu akbar a koy ubbi mbokki jullit yi ci biir julli ñaati yoon la fi allahu akbar ñëw nga xam ne yenn boroom xam-xam sax nee nan mooy li ñu tudde takbiratul intiqal nga xam ne yenn boroom xam am nañu ni sax lu war la farata la ku ko bàyyi te tey ko sa julli da yàqu nga xam ne boroom xam yi wuute nañ sax ci ndax farata la wala du farata nga xam ni kon loolu day wane ni kon nekkul lu ndaw kon ci biir julli kon lan moo tax yàlla subhanahu wa taala jàngal yonentu islam ni que booy julli booy def nangam waxal allahu akbar boo dee def nii waxal allahu akbar booy def nangam waxal nga xam ni li ëpp lu ñuy ubbee li gën a foor lu ñuy ubbee julli mooy li ñu tuddee takbiratul ihram mbokki jullit yi allahu akbar feet gii ñu doon feetu barki démb lan la ci yàlla wax moo xam feetu korite moo xam feetu tabaski wala tukmilul idda yàlla nee na koor gi waaye woor leen ko ba la nga xam ne moo di idda ja mooy fan ya ma leen utal ba mu jeex yàlla nee na nag wali tukabbirullaha ala ma hadakum bu ngeen demee nag ba korite gay ñëw nag waaye kàbbar leen yàlla ci lim leen jubal orientation yi mu leen defal wala allakum tashkurun xëy na ngeen sant borom bi subhanahu wa taala lan la yonent islam jàngale allahu akbar la ilaha illa allah xanaa foofu mënoon naa am ci allahu akbar man nga ni mu ni waat allahu akbar walillahi alhamd xoolal fi muy dugal allahu akbar yi mu leer la ni lii nii xamoo lu tax yonent islam wax ni dee ko wax ñetti yoon fee mu ni wax ko ñaari yoon néewul wax ko benn yoon néewul wax ko juróomi yoon mën na nekk mot de passe boo xam ne yow xamoo ko xamoo lu tax yonent islam ndax nag wa maa yantiqu anil hawa yàllaa ko wax mu ñuy wax mu ni deel wax baat yi am na lu nekk ci baat yi kon bokki julliti kon allahu akbar nekkul lu ndaw kon bokki julliti allahu akbar rot na ci jihaad buñ demee ba jullit ñi war a songoog yéefar ya foofu baatab allahu akbar moo tax yonent islam sax da leen ni woon am na place yoo xam ni sib nañ ca di yëkkati baat yonent bi moo waxoon saxaaba yi ni leen seen baat bu leen ko yëkkati ci place yi
place yi ku fay tudd yàlla waroo ko wax nit ñi di ko dégg. li cité woon na ca ñaar mooy bu ñuy denc ab néew bu ñuy ànd ak ab néew di ko yóbbu moo tax ànd ak ab néew di ko yóbbu di zikr ca kaw nit ñi di ko dégg ala kulli xaal ci islam moom mëneesu ko layal mënees na ko layal nag feneen waaye ci diine jii di islam moo xam ci waxi yàlla moo xam ci waxi yonentu islam mëneesu koo layal yonent bi lim jàngale ci bu ñuy yóbbu néew mooy nañ ñu tekk moom loolu la jàngale moom ca làmmiñam wa nag laa wax ca làmmiñam wa bu ñuy yóbbu néew kenn du wax ca kaw buñ dee waaj a jàkkaarloog yéefar yi nga xam ne yéefar yee nga fee jullit ñee ngi fii yonent islam nee na kuy tudd yàlla tudd ko ci sa xel maanaam bu ko wax ci kaw jamono jooju mooy waa inda zahf bu ñuy waaj a tampaloo foofu kenn du fi tudd yàlla ci kaw waaye tekkiwul ni duñ tudd yàlla mais dee leen ko wax ci suuf yonent islam li gën a neex ci jullit mooy bu nee waxal ci kaw nga wax ci kaw bu nee waxal ci suuf nga wax ci suuf boo dajeeg yàlla saw lay dal di yomb mbokki jullit yi jamono ji nit ki di waajal tawaaf kaaba ga ci aj boo koy jàng yonent islam ni mu doon aje boo demee bay commencé sab tawaaf foofu allahu akbar rot na fa booy wër kaaba gi boo ñëwee bay làngeek xajarul aswad mooy doj wu ñuul woowu nga xam ne doj wu weex la woon bi muy jógee nga xam ne tey ci kaw suuf mbooleem lu nekk ci kaw suuf buñ la laajee lu ciy bàyyeekoo àjjana mooy xajarul aswad yonent islam moo wax ci làmmiñam boppam ni xajarul aswad mooy doj wu ñuul woowu ngay gis ci benn koñ bi ci koñi kaaba gi doj wu ñuul woowu yonent islam nee na àjjana la bàyyeekoo xeer woowu bàyyeekoowul ci kaw suuf àjjana la jóge yàlla andi ko ci kaw suuf moom dong nag moom dong moo nekk ci kaw suuf lu bàyyeekoo àjjana amul leneen lu bàyyeekoo àjjana lu nekk ci kaw suuf yonent bi islaam nee na xeer woowu bi muy ñëw xeer wu weex tall amul benn tupp bu ñuul waaye fóon ak raay gi ñu ko yàgg fóon ak raay yonent islaam nee na ñi fay ñëw seen bàkkaar yi fay des bàkkaar yi moo dem ba ñuulal ko kukk ñu tudde ko doj wu ñuul doj woowee saa boo ñëwee même boo ko mënta laal mënoo koo fóon yonent salaam bokk na ci lim jàngale foofu nga wax bismillah allahu akbar boo ñëwee bay làngeek moom bokk na ci mbokki jullit yi fii ne wax allahu akbar mooy diggante safa ak marwa boo yéeg marwa allahu akbar boo yéeg safa allahu akbar ci diggante bi ñaan yi fa yarot ci yonentu islaam allahu akbar ci la bokk kon allahu akbar mbokki jullit yi du baat bu ndaw mbokki jullit yi bu nuy sànni jamra ya ci tabaski ca aj ga nga xam ne bokk na ci yi nga xam ni yu mujj mooy ya mujj ci aj ga ca jamra ya boo koy sànni da ngay wax allahu akbar di sànni pour nga toppandoo yonent bi asalaam bokk na ci fi ñuy wax allahu akbar tamit mbokki julliti mooy bu nu jógee Mina war a dem fële ca fa nga xam ne moo di Arafa boo fa naanee Mina ba xëy war a yéeg ci oto yi war a dem Musdalifa di jóge Mina di dem allahu akbar bokk na ci yooyu nga xam ni dañ faaroot bokk na ci yooyu mbokki julliti jamono ji nii ren di hadiyu yi ña aj bu ñu demee ba aj ga ba fa aj gay jeexe nag ñuy rendi seen hadiyu allahu akbar même yow mi tabaski sax nga tiim sab gàtt bismillah allahu akbar dal di kabbar nga xam ne bokk na ci sunna sax booy rendi ngay waxaale allahu akbar kon bokk julli allahu akbar nekkul baat bu ndaw yenoon xoolal yàlla subhanahu wa taala li mu wax yàlla ci tabaski nee na lan yanaala allaha luhumuha wala dimaa'uha nee na yàlla yàpp wi ak deret ji ngeen di tuur nee na yàlla moom loolu ñoru ko ci yàpp wi yaaka moom deret ji dañ koy gas la di koy suul donte deret ji am na ñoo xam ni ci mbiri aada yi nga xam ni ca bokkaale la jógee am na ñoo xam ne deret ji dinañ ko jël am fu ñu ko awaleeg lu ñu si def ak nangam sàngam waaye yàlla nee na man yàpp wi yéen a koy lekk deret ji ñoruma nee na waaye man li ma ci ñor mooy lan nee na walakin yanaaluha taqwa minkum nee na li ma ci ñor mooy ragal yàlla gi ngeen ragal yàlla ba tax ngeen di rey loolu man looloo ma si ñor jamono ji nga tiimee sam tabaski kon di ko rendi wala sax sab gàtt pour tudd wala leneen nga koy doyee ab jullit saa buy rendi gi ak jaamu yàlla la qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin rendi gi jaamu yàlla la nee na bi nga koy rendi bàyyil xel ni ragal yàlla gi nekk ci yow moo ma si ñor yàlla ni nag kadalika saxaraha lakum allahu akbar nee na maa leen ko tàggatal ba tax ngeen mën koo rendi wallahi yàlla xam na ni nag yin rendi fii barki déem boo njaay ci korite gi nag yin rendi ci dëkk bii bu fekkoon yàlla subhanahu wa taala daa jékki-jékki def ci ñoom ay xel yi mu def ci doomu aadama yi nag yi jékki-jékki dal di révolté wu ci kaw doomu aadama yi mën na maa wat si yàlla ni nit du fanaan ci dëkk bi nit ñi ñoo ëpp ab lim nag yi waaye nag yi bu yàlla defoon ci ñoom xel yi def ci nit ñi nag yi dal di jóg guddi man na maa waat ni kenn du fi fanaan xoolal nag weeg ni mu toll yàlla nee na li tax yéen ngeen mën a tër nag wi rendi ko wala xar mi rendi ko yàlla nee na man maa ko tàggat waaye yow ëppoo doole nag wi ëpp doole goo koy rendee déedéet nee na man maa ko tàggat nee na nag tàggat gii ma ko tàggat li tukabbiru llaha ala ma hadakum waay
dee leen wax allahu akbar bokkoon dee leen wax allahu akbar ci jubal gi ma leen jubal orienté gi ma leen orienté dal di wax yonent salaam ni nga nag wa bashiril muhsinin gaa yi nga xam ne dañuy rafetal te rafetal la ci jiitu mooy wéetal yàlla nee na gaa yooyu foo dajeeg ñoom béggalal ma leen ci ni àjjana ngi leen di xaar la jiitu ci rafetal al ihsan an ta'budu allaha ka annaka taraahu la jiitu ci rafetal mooy nga jaamu borom bi subhanahu wa taala bañ ko bokkaaleeg leen nee na nag gaa yooyu di rafetal foo dajeeg ñoom béggalal ma leen ci àjjana mbokki jullit yi lii bokk na ci liy wane ni yàlla subhanahu wa taala ba xisee wax yonent bi asalaam waxaat képp ko waxaat say wax dañ koy jël dal di koy sànni ca mbalit ma yàlla ak yonent bi asalaam ñoo nekk ci suñ kanam yàlla yonent bi asalaam moom la yónni woon yonent asalaam dal di ñëw andi diine ji ñoo ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala yonent boobee yàlla na fees suñu bët yal nañu yàlla musal ci diineem ji ñu am keneen kun ciy dégloo ko xool ku dul yonent ba alayhi salaatu wasalaam yàlla na yàlla subhanahu wa taala dogal ñu dund ci li nga xam ni moo di wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam faatu ci yàlla dekkal na ci dugal na ci jannaatun tajri min tahtiha al anhar yal na yàlla boole nu ca lim boobee nga xam ni yàlla subhanahu wa taala wax na ni lu suuf yàqu dañuy des di des ca la yonent bi alayhi salaatu wasalaam yoroon yal na borom bi subhanahu wa taala dogal mbooleem lu nit ñi wuute ak fun man di jaar ñu bokk ci ñi yàlla yi téyel boppam alquran yàlla ji ak sunna si yonent asalaam doy leen sëkk nag fees seen bët yal na borom bi subhanahu wa taala musal nu ci bokkaale akuk réer yal na borom bi subhanahu wa taala musal nu ci bokkaale akuk réer yal na borom bi subhanahu wa taala musal nu ci bokkaale akuk réer yal na borom bi subhanahu wa taala musal ñu ba képp koo xam ne da ngay wax ngir sànq doomi aadama yi yàlla musal nu ca ñooñee nga xam ni dañ leen di sànq yal na borom bi subhanahu wa taala téyel ñu boppam sàmmal ñu boppam aaral ñu boppam yàlla subhanahu wa taala yal na dogal bis bi gën a neex ci sunuy bis nekk bis bi nga xam ni war nañ cee wan ginnaaw waa adduna dem fekki waa yawmal qiyaam yal na borom bi subhanahu wa taala dogal jëmmi yonent bi asalaam ni mu ñu umpee ci kaw suuf bis bu ñu duggee biir suuf yal nañ jàkkaarloo jëmmam ja yal nañ bokk ak moom mbokki julliti ay appartement ca àjjana jamono jii ñuy waxee am na suñu mbokk yoo xam ne ñoo ngi ci biir suuf di nu xaar yal na borom bi subhanahu wa taala yaatal seen bàmmeel ya yal na borom bi féexal seen bàmmeel ya borom bi leeral seen bàmmeel ya borom bi jàmmal leen fa bés bu ñuy dajeeg ñoom yal na daje ba nekk ci àjjana yal nañ bokk ci ñi nga xam ne yonent bi dina kontaan ci ñoom ñu kontaan ci yonent bi اللهم صل وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله